كم سريري منكزي لملك أجسع الكفر ليس بهم تراء وتوافى من بعد شهرين لما عملت زهرية زهراء Moustapha maam xalifatul Haaji Muhammad ne kam bari na sariirin ay lal yoo xam ne mag mu nakkasin ñoom day dañoo dal di banku commencé rek di damm di daaneel ñi nga xam ne ñoom ñooy buur yi tëddoon ci seen kaw mu ne kam bari na sariirin ay lal yoo xam ne mu nakkasin keroog dañoo màbb dal di damm li malikin ñeexal ñi nga xam ne ñooy buur ya tëddoon ci seen kaw ne gong ci seen kaw ne dañuy nelaw buur yooya keroog dañoo daanu ba dal di xalangu mbaq ci suuf si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax ëmb bii nga xam ne ëmb nañu ko mu nekk ci biiram ndeyam ñoom nag ñu commencé nag di jàmbatu naan suñu lal yi lan moo ci nekk commencé nag di xool ba xam fan la defo bi nekk lal ya dal di commencé di wax ak ñoom ci lammi ñu fasaa maam xalifatul Haaji Muhammad ne lal ya dañ leen a tontu ne leen ki nga xam ne moo tax ñu bind leen ba ngeen doon buur yi ngeen doon dal di ñu tàggat ñu nekk ay lal ñun ngi mën a tëdd ci suñu kaw kooku mooy ki nga xam ne moom la ñu ëmb muy waaj a gane àdduna ñu di koy ndokkeel di barkeelu ci li nga xam ne mooy ñëwam gi ndax mbégteelu rëy gi mu àndal ngeen ne gong ci suñu kaw ne da ngeen di nelaw xam ngeen ne duñu leen bàyyi ngeen tëdd ci suñ kaw bés ni ki tey caaxaan jeex na dëgg mooy ñëw ajzaha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maam xalifatul Haaji Muhammad ne ñëw googu nga xam ne mu ngi koy waaja duudu ajzaha mu ne mujj na nekk loo xam ne njaqare la ak tiitaange al kufru ci ñi nga xam ne yéeféer yi lañu nga xam ne dañoo weddi woon yàlla di koy bokkaale ba di samp ay xërëm di ko jaamu ba tax iblis moom ci boppam duñ ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëmb nañu ko mu commencé di wonk yoo xam ne jéeg boo xam ne nii dafa nekk ku yara dal conk yooya sax moom mënu koo toppandoo ci jooyam ya njaqare boobu ak tiitaange boobu moo dal ñi nga xam ne ñooy yéeféer yi ba nga xam ne laysa fihim tiraawu nekkatul loo xam ne benn werante am na ko ci li nga xam ne nii mooy juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maam xalifatul Haaji Muhammad ne wa tawaafi min baadi shahrayni lamma hamalatu jariyatun zaraa'u maam xalifatul Haaji Muhammad ne ki nga xam ne mooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaata weer ci la gaañu man xalifatul Haaji Muhammad xam naa ko ñaari weer la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ci biiram ndeyam baayam bi nga xam ne mooy Abdullahi dal di génn àdduna maam xalifatul Haaji Muhammad ne ci ñaari weer ca ëmb bala maam xalifatul Haaji Muhammad ne hatta yaay ji nga xam ne moom moo ko jur sax xam naa lan mooy néegu ndeyam ci wan xeet la bokk ñu ne ko xalifatul Haaji Muhammad yaa bari xam-xam waaye ñun ñoo mën a laajte mu ne yaay Aminatu mu ngi bokk ci xeetu bani Zuriyata moom yaay Aminatu moomu nga xam ne ndaw su rafet la woon soo xam ne nii taaram ba kenn mënu koo takk mu ne kooku nag nga xam ne mooy yaay Aminata borom këram gii di Abdullahi nga xam ne mooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom day watuwaa fii génn na àdduna min baadi shahrayni ci ginnaaw ba nga xamee ne nii am na ñaari weer la maa hamalatu ba yaay Aminatu ëmbee ki nga xam ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba am ñaari weer moomu nga xam ne mooy Zahraaw di ndaw su rafet soosu nga xam ne mooy yaay Aminatu bokk ci banni Zariyatu calla ki nga xam ne mooy baay Abdullahi dal di génn àdduna ñu ne ko xalifatul Haaji Muhammad loo wax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax yàlla ne ko yow mii del wa amal yatiima fala taqhar wa ama saa'ila fala tanhar wa ama bi ni'mati rabbika fa haddis yow mii day yaay ki nga xam ne yaa nekkoon ab jirim gisuloo kenn koo xam ne nii mooy sa baay war laa dimbale te man maa la téyewoon jox la li nga xam ne nii moom nga am amuloo doom joo xam ne nii dimbale na la man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man mii sa borom man maa la jox xanaa xamoo ne la wal axiratu xayran laka minal uula sa njëlbeen li koy dàqi mooy li nga xam ne nii mooy sa mujjanteel yow sa xeet wi bu ëllëgee
ñoom ñooy ñi nga xam ne ñii ñooy lëmbee aljanna. loolu moo tax sa wayjur teel a génn àdduna képp koo xam ne daf la doon weddi yaakaaroon ne yow mii da nga suufee waaye man yàlla wa rafa'naa laka zikraka maa jël saw tur lëkkale ko ak sama tur li feeg sama tur wi mu ngi tiim mboolem loo xam ne nii maa ko bind yow sa tur mi dana tiim mboolem loo xam ne nii man maa ko bind ndax lépp loo xam ne nii bind naa ko ci yow laa ko bindee ci sa leer gi nga xam ne mooy sama nuuru sifaati yow yonenti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ëllëgee yow yaay ki nga xam ne yaay nekk xaatimul anbiyaa yi waaye yow yaay ki nga xam ne yaay nekk shafiyul xalqi yow Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yow mii danaa la jox ba nga doyal yonent bi ne ko maa raditu ilaa wa wahidun min ummati lu ma la wax mukk ne doyal naa man bu ëllëgee li fekk kenn ci suma xeet wi mu ngi biir safara duma la wax mukk ne doy naa ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne ko képp koo xam ne ànd naak yow di wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi duma ko dugal mukk fi nga xam ne nii mooy safara waaye képp koo xam ne bañ naa wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi boo ëllëgee na xam ne këram mooy safara de